amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp ci site internet bi di 5M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek agenda présidentiel bi kii di Mansour Faye daat na yëkkati ay kàddoom nag nee na kii di Ousmane Sonko def na erreur bu mag a mag moom ancien ministre ba woon di Mansour Faye daat nay génn nag ngir critiquer nag li nga xamante ne rek moom la ilimaanu jawlin bu njëkk bi daal di wax nag jëmale ko ci gouvernement bi nga xamante ne rek tey ji moo ñu daal di jiite ci ab déclaration bi ñu nag manqué ne loo xamante ne rek lu leer la moom nag daat nay dénoncer rek gestion chaotique bi nga xamante ne rek ñu ngi koy dund nag ci affaire publique bi ak mise en scène politique yi nga xamante ne rek tey jii réew bi ci boppam rek daat nay am nag ay jafe-jafe naam sax am na ci yoo xamante ne nag ay cas urgence lañ. Tribune kii di Mansour Faye nag lam ci daal di xamle moo di ne nag kii di Ousmane Sonko mel na ne rek dafa effacé Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne na nag ci ban république rek la ñu daal di nekk laaj bi nga xamante ne daat na koy samp niki vendredi nag kii di président bu délégué nag dafa lancé woon ay travaux yu projet stratégie ñu dippee Nanige Boulong foofa ca diwaan bu Koungheul mu nekk projet boo xamante ne rek ci xalaatu Macky Sall la woon ñeel plan Sénégal émergent ci ni mu ko gisee nag moom Mansour Faye moo di ne nag baaxoon nañ rek ñu daal di respecté bu fekkee ne rek ab chef de l'état moom mooy organiser nag activité moom ci jëmmi boppam rek dañ ko war a jàppale waaye mbir mu nu mel nag gis nañu daal manqué ndax situation bi nga xamante ne rek jamono ji moom la gouvernement bi mobilisé woon nag jaarale ko rek ci élimaanu jawrinam bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko mi nga xamante doon na yëkkati kàddoom ca pencum ndaw réew ma ki nga xamante ne rek moom mooy Mansour Faye la mu daal di gis ne rek ña ngi koy daal di dalal nag comme nañuy dalalee rek yàlla bu ndaw waaye moom ci jëmmi boppam rek au lieu que mu ànd ak président ngir nag fekkee ji boobu le mbir dafa daal di préféré rek daal di dem nag ci salle de théâtre am niki ci ngoon googu nag ginnaaw ba mu fësalee rek ne moom mi mooy patron sénégalais yi waaye nag ci mbir mu nu mel nag mel na ne daal moom moo xam li nga xamante ne rek mi ngi koy def foofu la mën a yem di kàddu kii di Mansour Faye nee na résultat bi nag moo di ne titre presse yëpp nag ba ñu xëyee rek dañoo daal di bind second plan événement bi nga xamante ne rek moom moo xew ca diwaan bu Koungheul yëfi nag comédie rek la koy niroo foofa ca place Soweto nee na nag nañu ko daal di gëm bu fekkee ne rek wax na ne réew bi di Sénégal mi ngi ci danger nañu xam ne rek mi ngi ci danger te bu ñu moytulee nag yeewu bu métti rek lay yeewu di kàddu kii di Mansour Faye jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i xibaar. borom njurul dana faj 15 maladies dana faj yow mi nga xam dafa néew kattan sa awra di dellu ak ndoxam siti ak hémorroïde ak ballonnement ak diabète ak tension ak prostate ak infection ak bëdi lëndëm biir buy metti estomac insomnie sinusite 15 maladies dina ko faj. bu dee pommade bii dana defar ki nga xam ne awraam dafa tuuti day yokk awra day rëyal te day defar siditi day yokk awra da koy rëyal te day defar siditi. bu dee yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la seet boo ñëwee den la seetal lépp loo xam ne mi ngi lay gàllankoor sa dund den la ko defal incha allahu rabbi jërë ngeen jëf